waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ngi seetaan seen bi di Mahmoud TV muy la chaîne de l'éducation islamique comme ça su nekk ni nga amalee rek ñu fas yéene janoo ak ki nga xamante moom mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ba ñu gën koo miné si Cheikh Tayssir balaa ñuy commencé nag dañuy bàyyi Cheikh bi rek mu nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers Mahmoud TV Serigne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk julli ñëpp rawatina xalifa général yi nekk Sénégal ñi des mu nuyu xalifa général Serigne Mountakha di ñaan suñu boom yàggal ko fi lool te ànd ak wér xanaa di la taataan say kaddu ngir nga laaj ñu tontu incha allah. macha allah sëñ bi balaa ñuy ñëw si laaj dañoo gis ne tey yàgg nga am mbégte waaye tey kanam gi mbégte lool mu ngi ciy feeñ. lu waral lool. ñun ci weeru gàmmu di yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ci bëgg dootoo bëggati ndax mooy bis bi nga xam ne weer bi nga xam ne si leen tàqale lëndëm ak leer di leen woo xam ne si leen xàmmee dëgg ak fen di leen woo xam ne ci la alquran mën a ñëw si àdduna ngir leeral mboolem xolu jullit ñëpp. macha allah muy la am solo daanaka résumé boobu rek tënk na li nga xamante ne mooy li ñu war a waxtaane si émission bi te mooy ki nga xamante ne moom mooy gën si mbindeef di sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ñu nekk si weeru gàmm googu di loo xamante ni feeti jullit ñëpp la waaye nag rawatina fii Sénégal ak ni ñu ko fonkee ak suñu mag ñu baax ñi ni ñu ko jàngalee tey bu ñu doon waxtaanal si jëmmi gàmm ak ki nga xam ne moom mooy sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ko yàlla sàkk waaye sàkk ngi utee ko nu sàkkee yeneen mbindeef yi mi ak leer goo xam ne di nuuru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leer goo naqaree xam waaw ndax yonent bi sax Adama alayhi salaam bam tooñe yàlla sa àjjana ba muy tuubam gu metti googa waaw dafa siggi xool asamaan gis ñu bind laa ilaha illa allah muhammad rasulullahi mu daane yàlla jéggal ma si bàkke Muhammad yàlla na ko foo xamee kooku mu ne ko damaa gis nga jël turam ak suuf denale ko ka koo dene su ko sopp la yàlla fekkoon tuwaa dana ko effectivement waaw waaye ko loolu am la kooku ma sopp la sa njaboot bokk ëllëg moo tax ma sàkkale yéen ñëpp sax si ne ko jéggal naa la waaye dina am daal di teg sa kaw daal di mooy génnee ko àdduna andi ko àdduna andi ko andi àdduna mooy lawa bi andi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir tooñu aadama sa àdduna tooñu nit ñi ci kaw suuf yàlla bëgg nit ñi téye seen loxo ci tooñ yi nga koy tooñ ci kaw suuf mu andi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñëkk naa yónni ay yonent yu bëree bëri waaye téew gaa yi tooñ rek wallaay mu ne kon ki ma dencoon làq ko foo xam ne bët nu fa yegg naa ko fa sarax waa àdduna ngir seen tooñ wàññeeku ci la andi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci atum fiili atum ñayi ndax Abdul Muttalib mooy baayam Abdul Muttalib moom dafa waxoon yàlla na ko bu ma amee téeméeri doom dinaa génnee kenn ki def ko addiya loolu ko waroon nag mooy ngir gi ñuy wax ngir Jurhum dafa fekk si woon Ismaila léegi fekk Ismaila si la amoon soxna soosu moo law ba Abdul Muttalib judd si ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàlloo si ko Ismaila maami Muhammad la ba Jurhum fekk si Ismaila nekk fa ñoom bañuy dem dañoo jël seen kii seen gileemi oor yooyu sakkee ko sam-sam Abdul Muttalib këdd guddi gént ñu ne ko gasal sam-sam mu ci diggante yooxu baaxooñ ak sébbatu nag mu yeewu jàpp na ak gént kese la géntaa ko ñetti yoon nag ci la jóg nag di fas yéene xool loola mu jógee dafa yaa gis baaxoon bi yooxu mu gis benn tegtal mu gis yaa gis ni dàq am nag ba foofu rey ko jël sébbatu tuur ko foofu mu xam ne kon fii la ci la gas nag moom gasee ba gis sam-sam nag waa maak na ko loo ko mooy yow kese mu xawoon ñëw doole loolu ndeysaan dem am màggat ñu ko wax say ba sax bee jaww ba ci ne wax na nañ tam seeti benn seetkat bu jigéen ngir mu àtta ñu ba xam kam moom sam-sam waaye ànd ak moom ñu dox ba digg àll bi seen ndox yëpp jeex ci la Abdul Muttalib façon
gëdd suuf si ndox génn foofu ñoo ko nekk yaa mën a génn ndox si àll bi yow yaa mën xam-xam seen wa ñoo ko war nag loolu nag métti woon ko lool ñu ne yàlla maa lay ñaan njaboot gu bëri ndax ni man maa defaat na lu luy amatee waaw daanaka boo ma may téeméer dinaa génne kenn addiya yàlla may ko téeméer doom ko mu fukki doom bokk mais day génne kenn addiya mu ne day bantalu boo bantalu moo xewoon bantalu mooy tegoo bant ba xam kan la si waree si njaboot gi waaw ba ñuy bantalu mu de Abdullahi gën a fonk na leeru Muhammad si la nekk ci seetkat boobu ñu waroon dem bu jigéen boobu nga seetkat ne na ko mbaa gën a teg Abdullahi teg fukki gileem waaw bantaloo ba day gileem yi bu day Abdullahi tegaat yéen fukki gileem mu koy teg di koy teg di koy ba mu téeméer gileem si la bant bi soog a day gileem yi mu soog a day gileem yi ba mu day gileem yi nag atum fii la boo ko déggee atum ñaay boo ko déggee mooy Abdulaha mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka ashabil fiil alam yaj'al kayduhum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul saa woo daa am histoire bi ñu nettali Abdulaha de daa gis muy dëkk côté Éthiopie mu gis arab yi di aji Makka di wër Kaaba ga mu ne arab yi fi ñu dem ñoo ko daa am Kaaba ko ñuy wër mu laaj Kaaba gi mel ñu expliqué ko mu jàpp ne comme néegi yëpp la ñu kon naa tabax ab néeg mel ni sama fii gars yi arab yi yem fii moo gën ñu bay seen addiya tabax na mel ne Kaaba ga mu fi ambaal mu lam benn arab dégg dafa doxantu mooy dem tuus ndax saboté ko mu dégg daay mer daane ko na may toji Kaaba ga mooy day toji Kaaba yàlla ba si la wa ay ñaayam mi fii ñaay yooyu kenn mës la gis loolu wa ay ñaay am boo xam ay ñaay la yor ñaay nu mu ponkale ak ñu ponkale mu wol ko waaye dëkk bu mu jaar rek day expliqué ne dama yem toji Kaaba kuy ànd ñëw ku ànd ma rey la ndax laa bu woon doole dëkk bu mu jaar rek buub waxambaane fa nekk ñu an topp ci am bi gën a yokk rek bu mu dëkkee ba jum Màkka nag si la wax na seen dëkk bi war na am kilifa si la laaj ci kam mooy ko ñu ko Abdul Mutalib bàyyi Abdullahi bàyyi Muhammad ñu mooy kilifa gi Abdulaha ne moom duggee si dëkk bi gis Abdul Mutalib daga naw lool ndax ku ko gis rek leer Muhammad gi nekk si moom ku ko gis rek daga naw lool muy xalaat na kii de kilifa la mënu maa toog moom ci kaw ñu ñaan ñëpp toog ci kaw boobaa day wàcc sama daraja mënu maa toog suuf tamit bàyyi ko mu toog ci kaw moo lay wax ne moo gën a màgg mu ma kaa bàyyi mu toog suuf may toog ci kaw ndax daraja gi am problème am na de maa ngi ñaan ñëpp toog suuf ñu toog suuf waaw ñu toog suuf mu ne man de damaa ñëw ngi toog ci Kaaba gi ma bëggoon laa yow mii kilifa dëkk la mooy xalaat Abdul Mutalib tontu ko tontu bu simple na ko yow de dangaa ñëw dëkk bi jël samay gileem ak samay nag jàpp ma bëgg samay gileem ak samay nag nga jox ma ko Abdulaha na ko yow bett nga ma lool moo gis naw naa la lool mooy tax ci Kaaba gi mu toll mu ne di ko tax mooy la ay gileem yow alal àdduna moo ñëw mu ne ko gileem maa ko moom waaye Kaaba gi am na ko moom gileem maa ko moom waaye Kaaba gi am na ko waaw fekk na ba mu bëgg na ko aar moom dana ko aar boppam ma jox ma samay gileem rek ma génn xajal la yaa borom néeg bi ñu waa ko jox leen koy gileem jox koy gileem mu dem sa ginnaaw montagne toog foofu ak gileem moom mu Abdul Mutalib toog leen seetaan Abdulaha gileem gi mu waroon mu dàq bu mu jëm si Kaaba gi gileem gi lànk na gileem gi moo xam ne koy yàlla Abdulaha umpale yàlla moom gileem gi dàq lànk boobu ko jëm ne gileem gi daw bu ñu fee Kaaba gileem gi lànk naa fi nekk di discuter di yeyante ñooñu ci la yàlla yónni ay picc ñu jógee safara ay picc mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil yónni ay picc ñoom safara picc bu nekk ngànk ñetti xeer waaw xeer bu nekk benn tànk bi ak benn tànk bi ak sàll bi si biir safara bi ñëwee daal picc bi ne day wadal benn xeer benn bopp soldat la koy wadal xeer bi day tàbbi si biir bopp soldat bi tas yaram bi kooku dee noonu la ko ñëpp dee loolu de Abdulaha kese waaw yàlla moom xam ne daa mën a guddal histoire te mën a xeex ndax daa mën am noonam ndax ku sàkk sam noon def comme noonu noo nee ngay xeexee moom ku sàkk sam noon def comme noonu noo nee ngay xeexee moom yàlla noonu la mel Abdulaha moom da kaa bàyyi ba mu ñibbi dëkk ba boo xëyee rek daa dagg si moom
heure bu xëyee rek benn baaraam dagg mu xëy benn baaraam dagg ba baaraam jeex mu xëy nopp dagg benn nopp dagg mu xëy benn nopp dagg mu xëy benn ngàm bi dañ mu xëy benn paxu bakkan bi dañ li nga def noonu di ko coppat nànk-nànk mu jeex taat ba Abdoulaye jeex noonu suñu boo allegee Abdoulaye at boobu la moom desi nag waaw ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddu xoolal yàlla bu indi nitam ñu koy fàkkale waaw ñu at moo tax atum fiili ci judd nag ci la Abdullahi waaw dem waa seeti Amina ñu may ko Amina romb ay jigéen ñu koy sàkku ngir mu nekk ak ñoom ndax leer Muhammad bi waaw ndax jigéen daa baaxoo gis leer si jigéen góor waaye mu gàntal leen on de ñu may ko Amina mu wéet ak moom bàyyi fa leer ga waaw ama ñee ko jigéen ñi gën faatu ko moom di sàkku laaj jigéen ne waaye yéen moom fi jaar léegi ngeen ñëpp bëgg nekk man ma jaar fi kenn fa ñoo ko nekkoon ci yow lañ gisul nekkoon ci yow lañ gisul nekk de Muhammad ma nekkoon ci moom ko dénk ne ko Amina ci leen ndox tuuti Abdullahi faatu génn àdduna na moom loolu mooy mission am waaw jël léegi dénk ko Amina ndeysaan Amina nekk ak Muhammad mu nekk ci biir bi waaye Amina moom bu tëddee guddi dana gis ay jigéen ñu jóge àddina ñëw di ko ndokkeel si waaw ak di ko seet si ndeysaan ak ñoom Aseek ñoom Mariama ak ñu di ko seet si ndax ku màgg ki nekk ci biiram ba mu toll diggante Muhammad sallallahu alayhi wasallam néeg bu mu dugg lu noonu lay leer ndax leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam foo gis ne wax maa ko jox ko cër nga xam am na lu nekk ci moom ba mu ñëw jamono ñëw fi nit ñi ñëwee wetu ndajooru Amina gi leen mel lu teppi rek mu génne si daay ñëw bu mu ñëwee wutee yélee ñëwu nit ñi tudd yàlla teen ci kaw jël baaraam sànqal di ko màcc meew di si génnee gën si naan sallallahu alayhi wasallam boobaa nag la dex gi doon màggal ak safara sa nekkoon Kisra lépp fay dex ga niis xëy mi doon jaamu toj bi di bëri fenq jigéen ñi bëri faatu ndax ci seen yaakaar gu tas na dañu am yaakaar la ñooy Muhammad Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk Amina ko yàlla jagleel Amina nekk naa moom ba Muhammad dëgër waaye alimatu Sahra ñëw doo ko si mu nampal si ko ndax moom daa ñëwoon jóge si village yi ñëw dëkk bi di ut kum nampal ndax jigéen arab yi patron yi du nampal seen doom dañuy fay ko leen nampaloon moom dëkk bi ne wër kum nampal moom daa ràgg weene mi amul soow mu ba sonn amul kum nampal Muhammad tamit kenn nu ka nampal nag ku laajee bàyyam faat ne daa am gaaf kon ñaañu jaaxa ñoo tasee alimatu gisu kum nampal Muhammad gisu ko nampal sallallahu alayhi wasallam gisul ko nampal kee daa ñàkk pexe ku ko nampal kee daa ñàkk pexe kum nampal ñu tasee nekk mu seen gëneel ndeysaan ñu ne xam ne Amina nekk moo fi des lii mi nga xam ne moom bàyyam dafa faatu ko daa am gaaf moo fi des naa jox leen ma ko rek bañ ko joxee mu jël ko jox ko weenu càmmoñ mu bañ ñii nee na yoon sa sax du jëfandikoo càmmoñ ñu déedéet doon namp no Abdullahi doomu Amina mu bañ a namp wenn moom kese ndax ak maanoom ndeysaan jox ko wenn ndajam soo ko namp fekk doo beneen wenn da ko ma bàyyi Abdullahi mooy wenn doomu Amina bi Amina kon Amina mu ko boole rek seetam am yaram moom naa làggoon waaye nga yi am yaram tàmmee leer ndeysaan comme fooy Muhammad wéen ñi tàmmee am meew fees dell meew ñëpp jaaxle Amina ba mu ñëw am mbaam yoo mbaamu cumbur ñu dëkk àll bi xam nañ ko mbaamu cumbur dawam day yeex waaye ba ñuy dem daal Amina moom mu jun ba ñuy ñëw waaye Amina moo jiitu woon mbaam moo jiitu da way ngeen di xel ñu ne si nettali ñëpp ne waaw Amina moom mbaam moo gaaw ni ñu ne mbaam mi moo tontu ndax ne man maa yey daw man mi sëf ki gën ci nit ñi man rek maa yey daw Amina mu ko àggee këram dafa nekkoon ku poofu faqir waaye maa àggee këram dañoo gis kër gi tàmbalee naat naga mi tàmbalee am meew kër gi tàmbalee am toirekal daal ndax sëg naa xool fu mu tàbbi rek xéw la fa tàbbi mu nekk fa noonu di nampal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Abdullahi moomu ba benn bis moo Abdullahi dem ci àll bi di sàmm Jibril fekk ko fa ak Mikaayil lay wax Jibril ne ko xanaa kii sa waa ji ma ne ko kay bi ne moom de dañoo waa raxas xol bi
dañoo war a raxas kii ne si lépp loo xam ne añaan la wala ak nay wala ak mañeer wala ak soxor moom sallallahu alayhi wasallam si leen ko jàpp nag xar dënn bi Abdoulaye mu xamul daa see daw na am nañu jàpp Muhammad ba fees ko ba rey ko ba fees ko si da amee daw ak borom këram daw di fekk Muhammad toog jàpp ko fekk malaaka def nañ ne ba dem si yoon mu laaj ko mais dara xewut daal tiis si moom na nañu ko yóbbu amee kon yaayam waaw loolu indiwaat Muhammad màgg moo tax ñu indiwaat ko màgg waaw jëlee ko village bi andi ko si ville bi waaw village bi gën na si moom ndax yelu village moo gën a ville waaw boo xoolee fii ñu fi tekk dara dëgg ay yelu village lañu yor waaw yelu village lañu yor man ak samay morom waaw si village lañu yor ay baykat leen daanaka da ngay noppalu sax si biir village si biir ville bi da ngay xam foo yem moom fexe doon kaw bu nangoo doon nant mukk waaw daga moom boo fi nekkee bu nangoo doon nant fexe doon kaw rek nga fexe doon kaw waaw na kaw boo gën suufe waaw mu toll nii fu ñu nekk nii mu kawee nii nga xam ne ngay gis asamaan si nii mbégte bu yaa na ki nekk suuf amul ko ci lay andi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk Amina ba benn bés Amina ànd ak benn jaamam bu jigéen ngir seeti bàmmeelu baayam kee dem na fi Amina faatu si yoon bi nag andi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam bu jigéen boobu sax mu andi Muhammad Makka andi ko bàyyi taxam rakk magi baayam di bàyyi Seydina Aliyu wallahi kooku moo ko yar mu doon affaire bu dëkk ko faatu soxna Xadija tamit gis ko bëgg ko histoire bu xaw a yaatu la waaw bu fekkee ma ngaa laaj tamit ñu ko continuer insha Allah rabbi muy li nga xamante ne am solo la yaakaar naa ni kon ñi xam ne koo koy diggan si mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bu dee si wàllu zahir dañ naan dundam métti woon na ndax waajuram bu góor teel na génn àdduna yàggul dara moom ak waajuram bu jigéen bu daal di waajuram bu jigéen bi daal di génn àdduna mën nañu wax ne comme moom jirim la li ñu tuddee jirim fii même réew mu nekkoon histoire bu triste bu daw yaram tey ñi dox di dox ba yegsi si weeram lan moo waral moom nga xamante ne jirim la woon teel a ñàkk bàyyi teel a ñàkk yaay su doon suñu réew mi ñu ne dafa ay gaaf ñu baal ñu si kàddu gi tey suñu réew mi ñuy feetoo ju dem lu ko waral yàlla mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka daalan fa aghnaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa maanaam si wolof lu métti dina ñëw lu métti lum tiis lum jaaxle xam ne bis dina ñëw mu neex waaw bis boobu moo ñëw ci moom neex boobu de wala nga am dugg Sénégal ndeysaan naqari ak duddoo ak nganeem moo neexal ak magam da lawul ba dugg Sénégal waaw ndax yun saa sam daa toog bu si ak daan ne ak a neexoon ma teseeg sama soppe ya waaw saxaaba nag ñun doom mais yéen samay saxaaba ngeen ëllëg ñi ñëw ko gis ñu ma dégg ma kese sopp ñoo ñëw sama soppe ya ndeysaan daan ne boobu de am na koo xam ne boo ko laajoon alalam ak deretam ak njabootam jaral na ko joxe nga gis ma benn yoon boobu nag ñun yaakaar naa mooy Sëriñ Tuubaa waaw ndax moo waxoon ne jox naa sama njaboot gàddaay sama kër wan ginnaaw samay taalibe joxe sama deret ngir bëgg nga bëgg Yonent sallallahu alayhi wa sallam kon la moo tax murid yi bëgg moom Sëriñ Tuubaa ñum kase Sëriñ Tuubaa nekkul ak moomeel nekkul am moomeel waaw murid yaa ngay xëccoog Tijaan yi te man wax dëgg yàlla loolu dama ko nangu waaw nekkul am moomeel Sëriñ Tuubaa wa yaqulu maa laa ta'lamuuna la maanaam li yàlla bind ko kenn xamu ko li yàlla bind te kenn xamu ko waaw ndeysaan li yàlla bind la te kenn xamu ko la nekkul am moomeel ndax nit ñi ñoo ngi rawante si bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ rawante waaw ku la gën a bëgg Yonent bi moo raw ku la gën a bëgg Yonent bi moo raw sallallahu alayhi wa sallam wallaay Yonent bi noo nekkee Makka nekk fa ay tumaank ba tey jeexagut ndax soxna Xadija ab commerçant mag la woon amoon jàmbur naa Maysara ndax ànd ak moom lu bari Yonent saa sallam yërëm Seydina ay bàyyi Seydina Aliou si dundal bi waaw mais day uti liggéey ngir jàppale ko ngir yoroo ko kenn si njabootam gi si la féete woon Seydina Aliou sax daal di proposé soxna Xadija ngir liggéeyal ko wallaay bu noonu jàll insha Allah jam yay rawe guddi ga xare we jàpp julli ñaan ya rabbana